nga ni da nga wara marié wu dans 10 jours ak Omar ci kanamu yalla ma dia mo na ma bëgg Souleyma 3 mois fay ñu ko xamna 4 mois fay ñu xala dem légui ma xamu mag la dangar ak jabor keur la sank bu légui ma lay gis lan la bayu gudi rek bayu gudi ma ngi dem xalé goor dem na lan xalé goor dem nañ geej jël nañu gal Souleyman Cheikh ñu ñep dem na inspecteur Issa Diop il va charger de l'enquête Souleyman ñu nekk diko set crime bu mu def da nga ko nekk di jappalé nga def lu reey la dafa dem geej depuis une semaine non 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 dem geej dem ci ay boy 22h gis nañ ko Souleyman mu fi fi li la dem su gudd am na lu ma yegg sama yaram Souleyman na man xam na ne mom la sentiment